yàlla mi ñu doon woo mi ngi fi lam doon maye jeexul waaye mais man bi nga wax noonu c'est pas wax xam nga tamit da ngay wax nga boo xam ne yu intéressé parce que dama bëgg man mi may xool di jooy ndax daal loolu tamit loolu boo ko bëggee moom kay seex baax boo ko bëggee joxe ko waaw wallaay boo dee wér waaw boobu kay jaral na ma doon jaral na ma jóg heure bu ne yaa wadoodu ñaata yoon yaa wadoodu ku lay bind waaw yaa wadoodu chiffre bu 20 dafa am lu ñu wax yaa wadoodu coof ngeen di waxal waaw ba dooxu saa njóogu di boo ko defee waaw taaru de seen baal man dama koy damay seetlu ni digg ba dooxu haadi waaw ba dooxu wadoodu haadi waxaat bu la neexee ba nga yaa ba dooxu yaa wadoodu yaa haadi waaw 60 bu la neexee 60 suba 60 ngoon bu la neexee saa yoo jullee def 60 muy jigéen muy góor boo ko dee def di nga siiw di nga rafet di nga am xaalis bu dee nag waaw bu dee nag koo xam ne da nga tey nag dinaa la wax benn affaire boo ko dee def 1111 par jour. waaw portable yéere oto télévision maanaam matériels yi bagages yi. waaw da lay dikkal da lay yomb lool. day yomb. yaa wa dooxu. 1111. yaa wa dooxu 1111. waaw bu fekkee nag koo xam ne. bu fekkee koo xam ne dafa bëgg a zikar. waaw koo xam ne zakir la. zakir maanaam dafa am nit ñoo xam ne boo leen joxoon fanweeri astaghfirullah mënuñu ko def. am ñoo xam ne yàlla moom jiite ñu kawee ci wér. waaw kooku da koy def maanaam 2222. mooy tolloo bal ya baaxu mafsu sataani maanaam loxo yàlla yi da koo tàllal pour jox leen. mooy 2222. 2222. boo ko dee def par jour loolu moom mooy lim bu mag bi. waaw soo ko dee def moom. demal tuuti nga xool. waaw da nga siiw waddoodu loolu lay firi. moom lay firi. waaw bu la neexee nga bindu ko 22 maanaam 2222. waaw ci sangu di ko wér. di ko sangu di ko wér. day tax mu gën a gaaw mënu koo takkaale. waaw ba tey.